simile tere mu të bàyyil mu gis laaste en tout cas xeex ba day waaw mënta ñàkk de inévitable mara day taali maa la ko wax ma ne la am na ci ay ndaw yoo xam ne day ni ki démb kay waaw commencé nañoo wane seen bopp laa la wax ca VDN ge waaw ma ne la ay manifestation kon amoon na fa de dañu baare kon tali ba daal di taali pono mara day taali la ilaha illallah police yi day ñoo mujjee ñëw na taal kon seeni grenade lacrymogène yooyee waaw ngir gone tasaaro demal ca Sicap Karage waaw ma ne la am na ci benn kaaro Dakar dim dikk boo xam ne day waaw dañu koo caxat-caxatee kon daal di koy dóori xeer ma ne gis nga Ndakaaru Njaay jël Jóob Kees ak Mbàkke ge waaw ma ne la ay manifestation kon amoon na fa démb de Le Soleil yéene kaay ne manifestation yooyee waaw ma ne la préfet bi day da koo tere waaw Le Témoin yéene kaay ne ma ne la fipp bi kay tàmbali na ni ki démb laa la wax xoolal ca diwaanu Tuubaa ge waaw tali ba nga xam ne nag maanaam moo wutali diwaanu Mbàkke day daanaka tali ba kon dañu koo dagg démb ca tàkkusaan nga maa la ko wax daal ay bono manifestation yi yëpp ngir xam le ne kon wàllum parrainage ko d'accord duñ ca laa la wax ca diwaanu Thiès benn dëkk ñaari kaar ma ne la am na ci benn xale boo xam ne parti réew mi la bokk muy Idrissa Seck waaw ak keneen koo xam ne parti PDS ki la bu Abdoulaye Wade mujj nañ leen a tegub loxo de la ilaha illallah Ndakaaru Njaay jël Jóob waaw demal ma ci ñaari fois yee Liberté 6 am na fa ay gone yoo xam ne kon ña nga doon manifester baare kon tali ba lii lépp ngir wan Macky Sall nguuram gi la ne lii nga xam ne kon moom lañ bëgg a voté ci Assemblée nationale day d'accord duñ ca tey te d'accord duñ ca ëllëg yéene kaay gi ne Alaaji Malick Gakou tam d'accord ca de waaye la mu diggee woon day moom jiital grand parti def na ko ndaxte nag mook ay ndawam daal waaw ni ki dee mën na ci digg Ndakaaru Njaay jël Jóob foofu la ñu amalee kon seen doxu ñax laa la wax yaa jum wala maa jum ma ne loolu am Alaaji Malick Gakou ne diggee woon naa ko def naa ko te nag danaa leen xamal leen de bu laajee bakkan danañu ko ca def am xeet woo xam ne kon dañoo bëgg a ray démocratie bi ñun duñu ko nangu laa la wax jël tam démocratie bi daal di koy suul jébal ko boromam dama ne loolee duñu ko nangu tey te duñu ko nangu ëllëg Alaaji Malick Gakou ne wàllum parrainage bi laa na ñin d'accord njax Walf Fadjri ak Rewmi Quotidien en tout cas lii raam te dégg la jëm tey te bu fa amee kër du fa gaaw a génn alxames su day ji maar tey taali Le Témoin yéene kaay ne en tout cas day bagage yëpp a daje ingrédients yëpp a daje ngir bi su day bi nekk bis boo xam ne day nit yi xamuñu fuñ jëm day maar tey taali dañuy bañ ne safara kay waaye lii parce que nag li sababu ni mel day lii xew ci kanam waaw mais kenn xamu ko Rewmi Quotidien ne xanaa xamoo ne booy fooyee safara waaw ci lakk ngay mujjee maa la ko wax njabootu ndem si yàlla Mamadou Diop bu Mbour day duñu ko weddi déedéet Walf Fadjri ne en tout cas opposition bi ak société civile bi day waaw taxaw nañu laa lay wax nii ngir jàmmarloo ak ñi parce que ne guerre la ilaha illallah enquête yéene kaay ne archevêque bu Ndakaaru day jiital église bi waaw daal dinay sàkku ci président Macky Sall ngir mu dellu ginnaaw marche en arrière Walf Fadjri ne waaye gis nga Macky Sall mi yëgalul sax yaramam li monseigneur wax jiital église bi monseigneur Benjamin Ndiaye ne ginnaaw ba ma jokkoon ak kilifa diine day waxtaan tamit ak évêque yi nekk Sénégal waaw ci laa ne nag xaaral ma wax ak ñii ñu ànd ak dal njiital église ba yemu ca ndaxte nee na sàkku na ci président Macky Sall day wàllum parrainage bi na ko ajandeegum provisoirement looloy dëgg Sud Quotidien waa Touba ak waa Tivaouane tamit day woote nañu toog waxtaan di dialogue waa PUR bu Serigne Moustapha Sy njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty waaw daal dinañuy woote na ngir mobilisation na ñëpp génn la ilaha illallah ma ne la lu tolloo ñaar fukk ak ñeent ci ay organisation day société civile waaw la ñu bëgg daal mooy loi bi na ci Macky Sall kon dellu ginnaaw waa Benno Bokk Yaakaar ci Le Quotidien yéene kaay daal dinañuy woo askan wi nag nee nañ leen bu leen topp opposition bi daal réew mi la ñu bëgg libération yéene kaay ne Benno Bokk Yaakaar bu Guédiawaye day jàpp nañ ne wàllum parrainage yi dooleel démocratie moo ko tax a jóg Cheikh Sarr bu ñax jare ñu ne waaw président Macky Sall lim fi bëgg a jëlee daal mooy ñi nga xam ne dañoo jël ay élection def ko fawukaay loolu la fi président Macky Sall kon bëgg a jëlee Cheikh Sarr ne wàllum gën léegi kumba am ndey kumba amul ndey ci candidat yi loolu la fi président Macky Sall kon bëgg a jëlee ñëpp léegi tolloo Cheikh Sarr ne te gis nga parrainage bi du fi lu bees la njiital ñax jariñu wax Walf Fadjri de li mu wax waaw mooy gis nga vote bi li ciy xeeñ neexul de déedéet l'Observateur ne en tout cas école yi nga xam ne ñoo nekk Dakar Plateau tey duñu ubbi de xale yi duñ jàngi de déedéet préfet ko tere waa Dakar dem dikk tamit tey ci seeni kaar teg ci bët nag termine yéene kaay ne 19 avril bi ma ne li xeeñ neexul déedéet moo taxit préfet bi tey tere na manifestation yëpp nag waaye opposition baa ngi waajal bu baax a baax Alaaji Malick Gakou moom ni ki démb la joxe kon coup d'envoi ba tàmbali na bu yàgg Moustapha Niass ne tey la ñuy xam ba xam dana am way wu rafet waaw wala déet Niass face à l'histoire termine yéene kaay ne yow ci jamono joo xam ne kon Sénégal gi ñi ngi ci guddi goo xam ne bët setagul jaaxle lool Macky Sall ne mese mengaay wutali bitim réew lii luy ndeyam ginnaaw bi nga jëlee Sénégal na te ko fii Sénégal kay fi mu nekk nii daa cate lool nit ñi seen ëllëg xamatuñ ci dara Macky Sall ne mes daal di kon daw laa la wax bàyyi fi askanam wi lee ci jamono ju critique nag laa la wax xam nga lii rek day mandargal ne gis nga Macky Sall mi yorul maxaama wu njiitum réew yorul daraja wuñ ko war a dénkee ëllëgug askan laa la wax akum réew yow réew mi jax-jaxi nga daal koy teg ca ne mes dem ba fi askan toogi ca bari la France way Samba l'Observateur ne en tout cas opposition bi day waaw taxawaayu RTS day ñaawlu nañu ko de lool plateau boo xam ne ñaari ministre ñoo fa ne Aly Ngouille Ndiaye ak professeur Ismaïla Madior Fall lii day mandargal ne RTS kii état APR Benno Bokk Yaakaar daal la leen tax a jóg Macky Sall tamit daal
réew mi ba mu ne tasar ne mes dem toog ca Paris la France ge lii la nit yi xamul lan la yéene kaa gi ne moo tax dañ ko fa yuuxoo de sotti ko fa fariñ ba maara day taali meram gi kay waa affaire yooyee nekk ca France la ko mujj xëpp termine yéene kaay ne kàngam yi nekk ci PDS day cadre yi nee nañ par A ou B waaw buntu assemblée nationale ke danañu fa dem loolay dëgg Alaaji Malick Gakou day arrêté bi nga xam ne moom la maître Ousmane Ngom bindoon ne kenn dootul manifester ca digg Ndakaaru Njaay jël Joob day Malick Gakou ne kay ba la xotti ndaxte démb ma nga woon ca digg Ndakaaru yi lépp Ismaïla Madior Fall ko indi ubbil la témoin yéene kaay nañu Ismaïla Madior Fall day taal ka tub réew la de taal ka tub réew biir mooy professeur mi ndax lu neex président rek Ismaïla Madior Fall daal dañ koy jëfandikoo ngir président mën a toogaat rek même bu dee réew mi day tàkk sax jaral na ko ay waay ci lee te moo ne professeur Ismaïla Madior Fall waaw ak amoon sax crédible lool ay étudiant tam bëgg ko lool waaye léegi day dañu koo watu de kenn bëggatu ko soxlaatuñ ko sax xool moom professeur Ismaïla Madior Fall Ismaïla Madior Fall mi lee mandat 7 ans 5 ans waaw mais moo fi waxoon ne kenn mënu koo soppi Macky Sall ne dañ koy soppi mu ne waaw d'accord mën nañ koo soppi l'observateur ne nekkul ne loi bi kese la fi Macky Sall indi mu féewale waa réew mi de déedéet alaaji njiit daal liñ ci xam mooy puso di ñëw di boole waaye tasum réew tas ay parti tas ay famille boo paree ma ne la alaaji tëjal